27 ci fajar sama garde du corps baa ngi nii mun na maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd moom mu ñëw fëgg ci bunt bi sama soxna ñëw ne ma ah kii de nee na Idrissa Seck ngi ci suuf ma ne ko lan Idrissa Seck mu ne ma ne ko lu mu fi def heure bi ñëpp a ngi seen kër di xëdd ak seen ma ne booy bi mi ngi nii mun nga ko laaj ma ne ko demal nga ne ko du ma recevoir damaa convalescent demal mu dem tourné di dem mais bu ma duggaatee sama biir néeg li ma tooñ mooy sama xolu jullit ak sama xolu yërmande ma toog ma xalaat ma ne mag mu toll nii bàyyi yitteem yëpp ñëw fii ne damay seet Ousmane Sonko xam naa li ko yëkkati war na koo ñor trop su ma ko bàyyee mu dem ni dina ñaaw ma dogaale xale mi ngi woon ci escalier ma woo ko mu ñëw ma ne ko anamu mu ne ma àbb na sijaada ba mi ngi lal ci buntu kër gi di julli ma ne ko non dugal leen ko ci biir bu leen ko bàyyi ci buntu bi mais nee ko maa ngi julli su ma jullee ba pare dinaa wat seet ko fa wax xam lu mooy doyee bi ma jullee ba pare ba def li may def yëpp ma wàcc fekk ko foofu ma ne ko sëñ bi mbaa jàmm waaye jàmm la et cetera ba déglu ko mu expliqué réew mi fu mu toll mënuñu ko seetaan nii man maa jël sama responsabilité démb maa ngi ndogoo ci président tey ma xëy parce que lii yow waroon wax lii kii warul def lii troisième mandat ceci Abdoulaye Wade cela nangam ma del ko mu pare ma ne ko d'accord waaye nag jàmm moom ñun ñëpp xam nañ ci lan la dépendre ñun ñëpp xam nañ kii yee fitna ñun ñëpp xam nañ kiy dóore kiy tëjee ak kiy def li muy def boo delloo ci moom waxtaanal ak moom bu bàyyi yooyu muy def jàpp yi ci des nag waaye bu la invité 4 avril na nga ñëw parce que néeg ni ma ne ko déet man dama bokk ci coalition buñ ci tollee nañu laaj dañuy wax suñu biir waaye man dama xaw a tawat nekk convalescence waaye su ma doon def 4 avril sax Ziguinchor bi nga xam ne maay maire ba daaw ma demoon fa 4 avril fa laay dellu bokk ci 4 avril bi noonu mu jóg ma gunge kuy dem sax maa ngi koy tooñ ne ko mbaa jot ngaa xëdd mu ne ma fii laa ko yaakaare woon de ma ne ko kon waroon nga yëglu ma gunge ko mu dem mais sama xolu yërmande ak sama xolu jullit moo ma tooñ waaw parce que su dul woon li mu ñëw sama kër heure boobu du ma mës a dajeeg moom naan damay toog waxtaan